salaamaaleykum mbokk yi tey ñu ngi delluwaat ci waxtaan sa xam-xam ak Serigne Alioune Niang fii ci Guédiawaye Golf cité Aline Sow sëñ bi bismillah. waaw ñu ngi leen di nuyu te di leen sant di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadi bismillah seen sëñ bi waaw kii da doon laajte moom estomac ak ulcère lan moo ci gën a baax. waaw bu nekkee estomac boole ko ulcère léeg-léeg nit ki ulcère jàpp ko boole ko estomac te du xam ni ulcère moo ko jàpp te boole ko estomac daf ci am nag nit ñoo xam ne tey yàlla daf leen nattoo ñu amee ulcère kase ulcère nag yi koy joxe dafa bari waaye dina la may loo xam ne tey boo ko jëfandikoo ki am ulcère dina say sant yàlla bu baax a baax a baax ndax dana dellu ginnaaw waaye du jëm kanam ulcère nag ki mu gën a yab mooy ki nga xam ne amut yaram ba noppi boole ko bëgg lekk yi saf dégg nga bu ca boolee di tux nag bu nekkee góor ñi mu gën koo sonalati bu nekkee nag estomac xàmmeewul ko ki am yaram ak ki amut yaram ñaan ñëpp lay jàpp waaye nag estomac li tax estomac gën a doon loo xam ne moo gën a bëri estomac dafa am lekk yoo xam ne ku koy lekk ci guddi doo ci mucc muy lekk lu niin ba noppi teg ci lu mel ni meew yooyee day yombal estomac benn ñaareel bi si topp estomac bëggul ngay lekk tey ji lekk yoo xam ne comme caakiri bu nii nga boole ko meew tey boo koy def ñaari ñett danga am estomac te bu violent lay ñëw estomac maanaam buy door a jàpp mën na jàpp dënn bi fii di ko metti boole ko digg ginnaaw gi mel ni dafa am luñ ca jam muy fii ci ginnaaw mel ni dafa am luñ ko jam moo tax waa ji nee na ko moom day foog ni lañ faa jam ab paaka rek ba ko fa waaw ma ne ko léegi damay fexe garab gi ñëw mu ne moom kay estomac wu ma nangam ndax maa ngi doon jël garabu hôpital yi ma ne ko du ko faj man estomac dama cee mos xam nga ni mbir balaa nga ko man dëgg yow mi ciy wax mu dal la ndax bu la dalul doo xam yow carrément nit ki mu dal nan la ci dajee coono ak yow nan nga ko mën a jaaree ba faj ko mu wér ma ne ko léegi dama lay mosal garab gi bu la neexee tey jii nga jël ko ci jour bi nga dem ba ngoon bu la daanelee ci ngoon gi nga jël ko léegi fi ñu toog di waxtaan nii nga jël ko léegi seddul wala nga jël ko léegi mu daane laal la ci ngoon gi nga lekk la nga doon lekk mu daane laal la nga ñëw la nga xam ne moom nga ma joxoon léegi ñu calculer ko ba mu doon ñett ma fay la loole waaw ma ne ko léegi da ngay jël garab gi nga essayé waaw garab gi xam nga yombaay dafay nax ñu bari 30 minutes nga koy wutee te dafa yomba jëfandikoo xala da ngay jël rek baxal ba mu baax bàyyi mu xaw a sedd nga naan ci fiñ ci naan bu defee 30 minutes seddul man ma bàyyi man di faj ak kii ci wàllum sunguf ak leen dem jàngi ji garabu médecine moderne bi munu nekk nga jël garab gi 30 minutes te ulcère wala estomac nam la sonalee woon arrêté wul waaw waaye nag du la jay te réew da ngay jël traitement suur bu nekk nga jël ko suur bu nekk nga jël ko boo amee 15 suur wér nga amul yokk amul wàññi waaw léegi nag ndeysaan ndaw si dafa wax ok man sëñ bi ci yow laa ñëwoon faju waaye man damaa dem ba ci yàgg mel ni sama estomac bi laay yéegaat di lekk tiir di géex ma ne ko waa léegi dama lay laaj estomac danga koo judduwaale mu ne ma déedéet mosuma koo judduwaale wu ma ko de ma ne ko kon ba nga ñëwee ba ci dunya nga commencé di lekk yu koy yëngal kon moo waral mu lay dal man mii daf ma da léeg-léeg mii dama daan naan ni garab ba mu jë léeg-léeg ma toog ay jamono mu may def comme noonu su ma lekkee lu am tiir mu may géexloo waaye dafay terewul du tere yow boo xamee feebar bii mooy sa jàngoro carrément lii mooy sa jàngoro nga jël traitement bi mais bu forcé waat loolu comme ma ngi mel ni ndoxum siti nga faju ba mu wér sama classe gi dañ koy faju ba ndoxum siti bi dugg ba nga ne alhamdulilah ñu commencé waat soow mu neex ñu songu chocolat ñu songu jën bi dañ cay lekk buy bëgg a dee fiiri tëg yu ne topp naf som rek bu nekkee li nga xam ne mooy wàllum kii gerte gi fu ñu ko fekkee ma ngi toj di lekk rek mel ni waaju sant Jaañ du sotti léegi yow bu ko defee suñu borom bu dogalee nga am yenn feebar yi mu nekk sa biir deret yooyu danga ko war a wàññi jën boo amee yenn feebar yi lu mel ni siti
semaine ba semaine benn yoon nga ko war a laal te liñ ci war a lekk dafa war a yem waaw moo xam danga ciy lekk ñaar wala ñetti dagg baax na bu nekkee soow mi semaine ba semaine benn yoon nga ko war a laal waaw boo ciy lekk lu mu bëri na tolloo mbuus mu 100 francs si soow waaye boo bëggee mel ni ndaw sama xam sama benn jigéen bëgg soow fu la fekk yaa ngi soow chocolat bi kazalika du sotti waaw du sotti danga cey jël lu yem gis nga lii bu naree yëkkati sa jàngoro joo xam ci sa biir dalee la nekk danga cey jël lu yem doo ci xeet dégg nga ba noppi nag continue di ci naan garab ya koy faj ndoxum siti am na fu nit ki di toll si feebaram am na fu muy toll si ndoxum siti traitement wum du 1 du 2 mois 6 mois la xam nga tey lu ñu lay traité 6 mois xam nga ni loolu du caaxaan traitement wum 6 mois la du 1 du 2 mois 6 mois xaaju at nga koy traité nit mu mën a wér na nga bëgg léegi yow nit kooku mu dalee noonu moom mu bëgg a jël benn sachet ne la jox ma sachet ndoxum siti nga jox ko sachet bu 30 000 bi mu jël sachet bi korkoral ko sachet bi du def ak moom sax 2 mois te sachet bi mu jeexal mu ne ba yi sachet bi toog na ndoxum siti bi dem na mu toogaat ba mu ñëwaat dawaat ne la man de sëñ bi nii la doon def laata mu woon génn sama yaram bi sama picc yi nangam ay picc temps yi dama def nangam ak nangam te yaa ma joxoon garab gi mu wér joxaat ma loolu du sotti jëlal traitement bi benn yoon 60 000 la traitement bi direct nga jël traitement bi tey bu jaay ajoo tey jii si 6 mois yi nga jël ñeenti sachet wala juróomi sachet da ngay jël te doo fay dara parce que jëloon nga traitement bi daggaloon nañ la ticket ba noppi noté ko ci carnet bi amatul lenn loo xam ne ngay fay boobaa da ngay ñëw jël traitement bi rek mu jeex mu deñ si yow ba jeex tàkk waaye nag bu mu la jay mukk ba nga toppaat ci jën yi di lekk ak doole te léeg-léeg nga faj ndeysaan nit ki ndoxum siti rek nga koy faj ngóoram delluwaat fu mu tolloon surtout nag góor ñi côté boobu laa ko gën a seetlu da nga ci gis koo xam ne ndoxum siti képp nga ko faj mu ne la sama ngóora de jamono ji li ma ci yëg sax man mujj gi daf may jaaxal te ngóora ma leen di wax góor ñi képp koo xam ne suñu borom dogal na ngay jël daqaar bii jàmb ko ba mu doon kii ba mu doon ndox nga jël blanc def boole ko moom bati ko def ci jinjeer loolee nga jël ko lekk ko da nga bëgg de waaw da nga sant yàlla bu baax si wàllu ngóora li nga xam ne nag mooy ulcère ak estomac daa am yoo xam ne tey mën nga ko jëfandikoo mu may la jàmm carrément ba nga xam ne may na la jàmm dégg nga te dafa doon loo xam ne képp koo xam ne dal na ko sonal ko ba mu jaaxle bu ko jëfandikoo dina am jàmm ba sant yàlla bu baax a baax muy doomu mbante maare waaw léeg-léeg nga ne mbante nit naan la luy garab yi nga ne ko mbante maare mu ne waaw maare gi mag ñoo ko ci yokk mag ñi sax dañ daan wax ni boo koy ut sax dem ba tiim ko naan ko mbante maare ijaaba gi day rocceeku waaw danga naan mbante rek mag ñu mbante rek la tudd garab gi maare gi moom xaw ma ko ci yokk waaye yam na dégg nga mbante doomam ngay ut boo utee doomu mbante nga dëbb ko wal ko sunguf boole ko sungufu doomu nem-nem doomu mbante ak sungufu doomu nem-nem léegi nag dafa am noo koy toosee waaw parce que doomu nem-nem su dosage bi ëppee mën na la jural ay jafe-jafe moo tax léeg-léeg ngay joxe dara su nekkee doomu nem-nem bi da nga ciy jël kuddu café moitié kuddu café digg kuddu café moom mooy dem si 1 litre doomu mbante bi ñaari kuddu café ngay jël doo jël moitié ñaari kuddu café ngay jël moom ngay boole 1 litre nga baxal ko ba mu bax boo ko baxalee ba mu bax bu demee ba bax nga teg ko mu sedd bu seddee nga segg ko boo ko seggee dangay bàyyi nag ba mu sedd nga segg ko boo ko seggee nga tàngalaat ko naan ci garab gi kenn du ko naan muy sedd nga tàngalaat ko ba mu tàng nga naan ci gis nga boo ko naanee ñetti fan da ngay gis mbir mi commencé di dellu ginnaaw ki nga xam ne nag daf ko daane sur le sang guddi gi mu nelaw dënn baa ngi métti mbaa ginnaaw gaa ngi jam nit ñaa ngi tëdd am ñoo xam ne dañuy jël sax ñegenaay def nii jël ñegenaay ba sànni si seen ginnaaw mën a nelaw na nga xam ne moom lañ ko bëggee dégg nga pour rek seen ginnaaw gi nii amul benn soulagement ñu mën a nelaw ki nga xam ne noonu la ko daanee ndax mbir mi faaw ko imaginer bu nekkoon yow mu daanee la ci guddi ba noppi na muy méttee ndax ku ko dund mënu koo xam man daanee na ma génn guddi man affaire bi dafa mujj gi jaaxal ma ni lii man ngelaw la wala lan la jat gu nekk jat naa ko mocc gu nekk mocc naa ko pexe mu nekk def naa ko saar bu nekk jàng naa ko bas ma damaa jàng 21 ba sonn
naan raxas sama nu ne def naa ko jug ci guddi gi dagg xaatim dara waaw waaye nag yàlla bu la naree faj faaw mu bu la naree jàngal ab secret faaw mu jaaral ma dem si mbind mag ñi xool li ci mag ñi wax ak ni muy daane leen ak li ma dal jamono jooju kiif xam nga lan lañ fa jàggal moo ko waxee sax nit dina reetaan lem mu ne lem boo jëlee lem nga naan ci kuddu ki estomac daane nga naan ci kuddu suba kuddu ngoon ak booy añ boo ko jëfandikoo incha allahu rabbi dana wér ci guddi gi fi ma daane noonu sonal ma ci laa ci jël benn kuddu daal di ciy naan jëlaat beneen kuddu naanaat ci génn jël siège bi teg ko ci ëtt bi toog fa ma toog quelque temps li ma ngelaw li uppaat rek ma am jàmm moo tax gis nga tey nit yooyu bu la dul dal sa dund gi moo tax natt kuñ ko teg yàlla déggoo ndeysaan waykat bi lu mu wax moo tax ak saa yàlla na fi yàgg te wér mu ne yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal koy mbaal mu doon ku ñuy baal ndeysaan ma ne ko ndeysaan waxu sëñ bi fi mu ko téye foofoo waaw yal na yàlla daal def sutura ak tawfeex kon yooyu estomac képp ku ko ci jëfandikoo dina teqalikoo yow te dootul ñëwati yàlla nañu yàlla fayal mag ñi yàlla nañu yàlla fayal mag ñi yàlla nañu yàlla fayal mag ñi waaw te xaare leen àjjana yi gën a tedd yi gën a sell ndax amuñu seen fay waaw tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ jërëjëf mu ca mos jërëjëf mbokk yi tey loolu la ñu leen indi woon ci waxtaan si xam-xam ak Serigne Alioune Niang di leen wax bu leen fàtte abonné ci chaîne YouTube bi ngeen di bës cloche bi ndax ngeen di jot notification yi ci yeneen vidéo ñu leen di joxaat dig daje ba ëllëg ak jàmm jërëjëf incha allah.